أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله والصلاة والسلام على أشرف الخلق سيدنا محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه الطيبين الطاهرين الغر الميامين ورضي الله عن شيخنا التجاني وعن جميع خلفائه وأهل طريقه mbokk jullit yi dellusiwaat nañ ci kàttanu yàlla ak mbaaxam ci seen émission bu mag bi ngay xam ni moom la ñuy wax wàccaayu màggal tey nag ma dalal ay ndaanaan ay sang yu baax dellu buum ca mboy mboy ga comme niñ ko doon defee fan yi rek ci wàccaayu màggal ku ni safar ni Cheikh Ahmadou Bamba jàmbaar ja Xaadimal Mustafa waaye bala maa xuus ci loolu damay daw ba Thiénaba ziyaare xalifa bu tedd bi sunu baay Serigne Hassan Seck di ko ñaanal yàlla lim fas yéene liggéeyal maamam Seydil Mujahidi maam Ahmadou Ndaak yàlla mottali yéene yépp ci barki yonent bi waaye noonu la ñuy dawee ba Tiwaawan ziyaare xalifa ba Serigne Babacar ibnu Cheikh Mouhamadou Mansour ibnu jàmbaar ja Cheikh Seydil Hadji Malick di wàcc ba Njaasaan ziyaare seexal bekkaay ak njabooti kunti yi yépp ñu ngi leen di nuyu di ziyaare xalifatul am bu tariqa Ñaseen Serigne Mahi Ibrahim Ñas di ko jox wàccuwaayam di ko ñaanal yàlla lim fa séenee liggéeyal maamam yàlla defal ko ko waaye nag ñu ñëw ba ndakaaru ziyaare xalifa bu tedd bi di ko ñaanal yàlla lay maxtaar yàlla dolli ko wér ci barkante bi salaay salaam waaye di tëjee nuyoo bi nag ci bunt bu mag bi nga xam te ni mooy sunu wàccaayu màggal gi sëñ Muntaxa ibnu Cheikh Mouhamadul Bachir ibnu jàmbaar ja Cheikh Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa tey nag ñu dalal ci njabootam koo xamante ni kenn du ko laaj ci ëttub maam borom Touba muy Serigne Khadim Gueye nga xamante ni bu bàkkee sang bi rek nga kontaan waaye di ko bàkk ci yar ci dal waaye ci xam-xam nag ak mbind mu leer ci xasida yi maam Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha dalal tamit sunu xarit sunu wëllëre Serigne Khadim Samb nga xamante ni moom ñëpp mit nan ay jotaayam yoo xamante ni mi ngi ciy waxtaane jàmbaar jooju di Cheikh Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha bala maa xuus si nuyoo bi rek di wax inna lillahi wa inna ilayhi raji'un di ñaanal yàlla sunu wëllëre sunu mbokkum taalibe waaye sunu wëjur al imam Alioune Badara Ndaw di ko ñaanal yàlla yàlla yërëm ko te yeesal yërmandeem ci kawam ci barkenti yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam yàlla wuutu ko ci njaboot gi nga xamante ni moom na fi bàyyi waaye ci njabooti islamique gépp tey moom bi ñu xëyee ñun ñëpp yaakaar naa ni sunuy yaram diis na waaye nag am nañ ci moom yaakaar ndax weer wu tedd bi nga xamante ni ci la jëm ak ki nga xamante ni moom moo woote màggal gi kon nag am nañ ci yaakaar yàlla bu yàlla tas yaakaar ci barkante bi sallallahu alayhi wa sallam dañuy nuyoo jox sang bu tedd bi Serigne Khadim Gueye ñu ngi lay nuyu di la ziyaare. waaw jërëjëf waaye di ziyaare mbokk yi nga xam ne ñooy bàyyi xel jotaay bi ñu ngi leen di nuyu baax a baax di leen ziyaar di jiital ci nuyoo bi ak ziyaar bi kilifa yi nga xam ne ñoo ne ci réew mi waaye di ci jiital Serigne Mountakha Mbacké di ñaan ci barkeb Serigne Touba barkeb xasida yi barkeb alxuraan saa borom yàggal ko fi yokk wéram ba yéene yi mu naal ak bëggam ci lislaam ak bëggam ci yoonu murit sunu borom dooleel ko ba mu man kaa matal comme ni mu ko bëggee te ànd kaak jullit yëpp ànd kaak taalibe yëpp noonu leen di ziyaare mbokk yi nga xam ni ñëpp koo xam ne rek mu ngi bàyyi xel jotaay bi ñoo ngi lay siyaare bu baax a baax di siyaare kilifa diine yëpp bàyyiwuñu kenn dem Tiwaawan Njaasaan Canaba bàyyiwuñu kenn ñu ngi siyaare ñëpp waa kër Baay Laay bàyyiwuñu kenn ñu ngi siyaare ñëpp di leen ndokkeel bu baax a baax ci weeru tedd wi di ñaan yàlla màggal gi nga xam ne moom lañ jublu yàlla nañ ci yegg ak jàmm saa borom def ci tawféex ba ku ci nekk yéene joo ci am ak bëgg goo ci am ci liggéeyal yàlla ak santale Serigne Touba yàlla sunu borom dooleel la ba nga def ko ni nga ko bëggee te sunu borom fay la ci fay yu kawe barkeb Serigne Touba xasida yi maam as ñu ngi lay ziyaare baax a baax di ziyaare baax it Serigne Khadim Samb mi nga xam ni sunu xarit la di sunu lépp
ñu ngi koy siyaare bu baax a baax waaye di siyaare mbokki Sénégal yëpp waaye mbon bi yëpp bàyyiwuñu kenn képp kuy bàyyi xel jotaay bi rek ñu ngi lay nuyu di la ziar di beral ziar ak nuyoo Thiès gi ñu jóge waaw rawatina quartier Madina Fall gi ñu dëkk ñu ngi leen di nuyu bu baax a baax di leen ziar jërë ngeen jëf macha allah ci nuyoo bu am solo boobu kàddu yi mën na matale na waaye jotale na yàlla fay yiw ci barkent yàlla ma salaay salaam sëñ Xaadim ayca looy nuyoo mbokk téléspectateurs yi lay seetaan auzu billahi samin alim mina seytaani rajim bismillahi rahmani rahim alhamdulillahi rabbil alamin wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin wa zakki lubbi waftaxan rabbi liya fatxan mubinan la yurali misliya wali yahab xazaxatan wa nuura wa fi siraati yasirin murura wajal kalaami rasidan wa mursida wa fikrati nawir wa xalbi arsida barkeb Seyxul Xadim mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñoo ngi nuyu ñëpp tey ziyaare ñëpp tey baalu àq ñëpp di nuyu mboolem xalifa yi nga xam ni ñoo ngi ci réew mi rek ñu ngi leen nuyu baax te di leen ziyaar di jiital ci nuyoo boobu un artisan infatigable pour l'unité de la umma unité dans la diversité et non dans la division ak Cheikh Mouhamadul Mountakha Bachir di ko ñaanal mu yàgg fi loolu te wér ba lim naar pour liggéeyal ko l'islam liggéeyal ko Seyxul Xadim mu def ci lu kawe njortam di nuyu bu baax sunu mbokk mi nga xam ne moom lañ bokkal émission bi di sunu soppe di sunu jànkat di sunu xarit muy Serigne Ahmadou Gueye wakaana xaqan alayna nasrul muminin ñu ngi koy nuyu bu baax te di ko ziyaara di nuyu fadilatul oustaz di la nuyu bu baax te di la ziyaara di la wax ahlan wa sahlan wa marhaban fi hadihi al buqaati al maymuna di jël nuyoo bi di ko teg ci sa loxo nga tegal ñu ko ci mboolem koo xam ne mu ngi ci kër gi rek ñu ngi lay nuyu caméraman yeeg ñi ne ci réseau beeg ñëpp ñu ngi leen di nuyu ak képp kuy topp Monde TV rek ñu ngi lay ziyaare di la delloo kàddu gi ba mu agsi waat wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu aleykum salaam wa rahmatullahi taala wa barakaatu boo tuddee wakaana xan rek sama xel day dem ci Serigne Saliou Mbaye wakaana fële ci Burkina moom it ñu ngi koy nuyu di ko ziyaare moom it di ko jox wàcc waaye moom koy nuyu baax di ko ziyaare bàyyi Serigne Saliou moom mi ngi noonu bu ko defee dañuy wax ni sëfoor bu jubee atoraay bu jubee gaar day korne dëgg la kon nag sëñ Xaadim lan ngay indil mbokki Le Monde à Dakar sëriñ Ahmadou bismillah sëñ Ahmadou auzu billahi mina saytaani rajim wa inni u'iizuha bika wa zurriyyataha mina saytaani rajim rabbi a'uuzu bika min hamazaati sayyaatini wa a'uuzu bika rabbi an yahduruun bismillahi rahmani rahim wa sallallahu taala ala sayyidina wa mawlana muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallama taslima inna ibadi laysa laka alayhim sultanun iblisa isnadaytahu biya wali أيسمني الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي أيسمني الله عند جولي إبليس إذ ناديته بيا ولي نفع لخير الله قبل في النار بآل بدر أسود كدري نفع لخير الله في نكار كل أسن لجره مكار علمني رمان في سفينة بأنني خادم المدينة برأني الله لدى كناكري من كل جالب إلى المناكر أصحابها نلاو في كرمبسا قبل المبارس وحني خلبسا دانير ريم دادا وميت لا بما أغنى غني تساومي
يسر للمنال دال برولي من خاد لي ما خاب عن كل ولي لي خاد أهل بدر أسودا من سسخ الواسي والسودا يقود لي حيث أكون الله تفسير لا إله إلا الله ساخ لخير الله فيما ينبى ما ساء قلبي وآل الجنبى لله قد وصلت عند قلوى وسانني عما يجور البلوى كتابتي قبل لدى البحور كفر حياتي يلا المدور علمني عليم عند ساخرات مما يساء وكفاني الكافرات لا يروني عند البور المغرقات داخل بخمر أو دواء الفاسقات يسر لل يسر لل يسر لل يسر لل يسر لل يسر لل يسر للجميل عند المولكات ما سانني عن جالب للمشركات هبات من لي كان عند الواسعات خاد لكالكال ردا وساتعات مدلي الأنوار عند سلمات وسالمين من كفاني سدمات سعادتي عند الإله الله لي سعرت عند سوي الملاخ لم ينوني عند سوي الخمور سوى ردا باق له الأمور تهرني الله لدى أهل الكتاب من السخاوة ومن كل عتاب أكرمني عند سوي الإسراك من خاد لي إليه بالإدراك ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي ناجيت بيا نسير يا ولي كفيتني إبليس عند جولي بارك برم توبا ما شاء الله يلا يلا فاي te barkeel baat bi barkeel xam-xam bi njàng mi teey na neex na jaar na yoon bari na ñoo xam te ne dañuy jàng rek di dem mais xaraf yi leer na maxrajul xuruf bi génn na yàlla la yàlla gën a barkeel ci barkeel bi sallallahu alayhi wasallam mu mel ni sëñ Xaadim sëñ Ahmadou mën nañoo xam xasida gi nga doon jàng gan xasida la waaw xasida gi moom la ñuy wax asaminillahu inda jeewali yàlla mu waa sëriñ bi mu ngi ko tëggee nag ci inna hibaadi laysa laka alayhim sultaan dëgg la ci alxuraan waaw ci alxuraan dëgg la sëriñ bi day faral xasida yu bare lu ci mel ni wakkaana xaqan ak yu mel noonu wa innaka la ala xuluqin azim maanaam day jël maanaam ca alxuraan bind ci xasaayit xasida gi nag moom la tëggee inna hibaadi laysa laka alayhim sultaan dari inna hibaadi mu jël ayaasa noonu la ko toppee ba macha allah ba kii bi jeex xam naa dinaa ñëwaat léegi caw insha allah rabbi mu gën a yaatu ci yeneen yi kii bu ko defee sëñ Xaadim Samb dégg nga xasida gi mu ibbee nga xam te ni sëriñ bi mu ngi jukkee ci alquran tëgg ci xasida gu mel nii lan nga nu mën a indil sëriñ bi ak alquran sëriñ bi ak yonent bi sëriñ Tuubaa ak màggal gi laa ilaaha illallah jërëjëf fadilatul ustaas maa ngi lay nuyu baax di la ziyaarawaat di sant sëñ Ahmadou si njàng mu am solo mi nga xamante ni doon na ko jàng dëgg la si xasida gu doy waar gi inna ibaadi
laysa laka alayhim sultaan. dëgg la. muy aaya bi yàlla waxoon Iblis ni ko am na sama jaam ñoo xam ni doo man ci ñoom dara. dëgg la. aaya boobu la sëñ Tuubaa jël alif ga ni ayasaminallahu inda jeewali iblisa isnadaytahu bi yaa wali. kon xasida gii ku ko saxoo Iblis du man ci yow daal. déedéet allahu ndax ba mu koy akbar. tëj dégg nga mu ni naa jeytuhu bi yaa nasiiru yaa wali kafayta ni iblisa inda jeewali. laa ilaha illa allah. kon Seexul Xadiim ci jeewal ci la tàqalikook Iblis dëgg la. avant muy dem ndax Mbàkke Bari la déparé jeewal la dajeek tubaab bi jeewal la dajeek Iblis fa la ko daaneele ba Iblis mënul ci Seex Ahmadu Bamba Xaadimu Rasuul dara. laa ilaha illa allah. moo tax nag nee na aaya bii moom la jël tënkiku ni ayasaminallahu inda jeewali yàlla moo naaguloo Iblis si man sëñ Tuubaa ca jeewal ni mënul ci man dara. allahu akbar. Iblisa nag dégg nga mu indi Iblisa isnadaytahu bi yaa wali. jamono bi nga xam ne maa ngi woo yàlla. muy inna waliyallah allazi nazala alkitaaba wa huwa yatawalla saalihiin. dëgg la. aaya boobu la sëñ Tuubaa doon zikar bi mu nekkee jeewal. moo tax mu ni kafayte ni mu wax ni ayasamina inda jeewal Iblisa isnadaytahu bi yaa wali. laa ilaha. aaya boobu la doon zikar sa jeewal. moo tax ca jeewal ca la tàqalikook Iblis. moo tax mu ni naajaytuhu maa ngi diyaaleeg yàlla sama borom. mi nga xam ne yaa nasiiru yaa wali yow mi nga xamante yaay borom dimbal gi yaay méngoo mbiri ñëpp. ka fayta ni fegal nga ma kan nga ma fegal Iblis fan la zarfu baa nga inda jeewal. laa ilaha illa allah. ndeysaan. kon Cheikh Ahmadou Bamba bu ñu mënee dégg sauvetage la. parce que moom bi mu demee ba découvrir ni Iblis mënul ci moom dara. mu fas yéene def ci ndaw ñi loo xam ne ku saxoo xasida gi. Iblis du man ci yow dara du man ci yow dara. ndax gis na zarf bi mu jëfandikoo zarfu zaman ak zarful makaan da am gis na zarful makaan la jëfandikoo. ka fayte ni Iblisa inda jeewali. waaw akbar. ndax waxoon na ni alhamdulillahi alladi axrajani ala yaddi Iblisa kathiril fitani. sant naa yàlla mi nga xamante ni moo ma génne ci loxoy Iblis ak borom fitna yu rëy yooyu nga xam ne mënul ci man dara. kon jëmm jooju oustaz. foo dugg ci moom rek dafa mate sëkk. dëgg la. Seyxul Xadim mooy le réformateur du siècle. waxaat ko. ki ñuy waxtaane mooy le réformateur du siècle. dëgg la de. ki ñuy waxtaane mooy le rénovateur. ki ñuy waxtaane mooy le phare du peuple noir si Ahmadou Bamba. wallaay dëgg la. kii ñuy waxtaane mooy le grand marabout si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul. laa ilaha illa allah. jëmm ji nga xam ne nee na lu ma am arxuraan ma ko may. arxuraan ji nga wax. Serigne Touba nee na li tax ma yëkkati ku nekk ca kaw ba dootuma daanu te ku ma bëgg a daanee la ti daanu. arxuraan ma fa teg. allahu akbar. rafa anil quraanu rafa an xafada man saa ahu taxaddumi fan xafada. nee na arxuraan moo ma yëkkati. te dootuma daanu te ku bëgg ma daanu arxuraan moo lay suufeel ba nga suufeel. ndax moo ma yëkkati. dëgg la. nee na arxuraan ci boppam ni yenent bi def la arxuraan def. yenent bi moo dem ci yàlla ne ko boole maag Ahmadu mu doon sama liggéeykat. raama moo indi xaadimal Mustafa. moo ko indi de xam nga lu bëgg a liggéey rek di liggéey de. yenent bi mooy le prophète universel. ndax inna arsalnaaka kaafatan linnaasi basiran wa nadira. wallaay dëgg la. waaye le serviteur éternel du prophète Seyxul Xadim la. laa ilaha illa allah. du koo xam ne daa bëgg a liggéey rek di liggéey déedéet. yenent bi moo dem ci yàlla ni ko boole maag Ahmadu mu doon sama liggéeykat. Serigne Touba ni raama gisoo fi alul maadi la. raama rasulullahi min ilahi. kawni xadimahu wa abdillahi. yenent bi moo sàkku ca yàlla. ni ma doon jaamu bi yàlla ba pare doon liggéeykatu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. dëgg la. raama rasulullahi min ilahi. kawni xadimahu wa abdillahi. moo sàkku ca yàlla moom yenent bi pour ma doon liggéeykatam moom Moustapha ndax alallazi talaba kawniyal xadim lahu salaama zil barriyatil xadim ca wakkaana xaqat. yenent bi moo ko sàkku ci yàlla pour sëñ Tuubaa doon ko moo tax mu ni xaddamtuhu xidaman la saaniya liggéeyal naa yenent bi liggéey goo xam ne dootul am ñaareel. moo tax Ahmadou jàng ne ko léegi allamani rahmaanu fii safina bi annani xadimu zil madina. maanaam ba ma nekkee ca gaal ga ca ndox ma war ma exiler pour ma dem. waaw ca la ma yàlla xamal ne man maay le serviteur éternel du prophète maay kii liggéeyal yenent bi sallallahu alayhi wa sallam. allamani rahmaanu fan la fi safina lu mu ko xamal bi annani xadimu zil madina. laa ilaha illa allah. moo tax mu ni ki may liggéeyal di yenent bi ñàkkuk moroomam jërul dem Màkka jërul dem Madina. ku ma ni jàkk nag man sëñ Tuubaa di nga xam ne borom barrière or ba amul moroom. wallaahi dëgg la dëgg la de. jërul dem Màkka. dëgg la xoolal yenent sëñ Tuubaa ni mu toll ak li mu liggéeyal lislaam boo demee ci asiru dani fa bassir zawil islaami bi aajilan wa kun muniran bi al islaama anta muniru.
kon fa basir bi al islaama na nga bëggalee lislaam na nga bëggalee lislaam ci man sëñ Tuubaa lislaam buy bëgg na bëggee ci man dafa basir biyal islaama bi aajilan wa kun nag waaye muniiran biyal islaama anta muniir lislaam na nga ko leerale ci man Seexul Xadiim moo tax Cheikh Saadu Abi borom Nimzaat bi Serigne Touba jógee ci géej gi dani ko duma la ndokkeel ndax amoo ndam duma la ndokkeel ndax amoo ndam déedéet lislaam laay ndokkeel ndax moo am ndam ndax xam na ni islaam a taxoon mu jóg dëgg la kon duma la ndokkeel ndax amoo ko ndax lislaam nañ ko yeew ci xur wa ca Gabon koo ne xettali ko mu bañ yow rek yaa jóg pour xettali lislaam wallaay wax la dëgg daan ni cas xalimaam ni ko bi ngay dem nag jantu weeru fukki fan ak ñeent nga waaye bi nga delsee jantub digg njolloor nga si Ahmadou Bamba Xaadim Rasul daani wa badrun muniirun xaaba fil garbi summa laaxa min al garbi samsan rifatan wantisaara fa yaa ajaban baabul mataabi mufattaxun li kulli muridin raama min ko jiwaara kon nag xanii an gisoo xanii an li sa diinil xaribi alladi xata yatiihu sururan min ko mu wafti xaara nee na lislaam a ngi bëgg lislaam a ngi kontaan lislaam a ngi ségéré ngir am gi mu am ndam ci ndam gi ko Cheikh Ahmadou Bamba Xaadim Rasul jox moo tax mu ne yow àdduna dangaa waxoon ne di nga dangaa waatoon ne di nga indiwaat ku mel ni sëñ Tuubaa waaw Cheikh Saadu Abi ni àdduna dama la bëgg a wax ne yow sa ngéeñ gi waxoo dëgg demal nga kafaara ji ko sa ngéeñ gi waxoo dëgg de ku mel ni sëñ Tuubaa dootul ñëw jamono xoola kii moo ñàkk iñaan ni cas xalimaam ni xalafa zamaanu la yatiyanna bi misli walaw xëy ni sam yaminu ko yaa zamaanu fa kafiri Cheikh Saadu Abi bi nga xam ne sëñ Tuubaa mu ngi ko doon wooyee sayxu suyuuxi sëriñu sëriñ si nee na ko yow demal nga kafaara sa ngiiñ gi te xam ne waxoo dëgg ku ma ni sëñ Tuubaa dootul ñëw jamono xalafa zamaanu la yatiyanna bi mislihi walaw xanisat yaminu ko yaa zamaanu fa kafiri kon yenent bi moo dem ci yàlla pour sëñ Tuubaa doon ab liggéeykatam moo tax mu ni man maay xaritub yenent bi maay soppe bi yenent bi maay xaritu yàlla maay soppe yàlla farraxanil akramu tafriixan yaduum bi anna ni xillun wa xibbun wa xadim maay xaritub yàlla maay soppeb yàlla maay xaritub yenent bi maay soppeb yenent bi daal di waat sax ni billaahi daal di wax ni sabata kaw nii xabiballaahi billaahi sarmadan xabiballaahi yàlla moo saxal ni man mii maay xaritam maag soppeem maa ngi waat ci yàlla ni maay xaritub yàlla maay soppeb yàlla man si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul nee na lu ma am arxuraana ma ko may arxuraan mu ni yenent bi def pour ma doon ab liggéeykatam noonu la arxuraan def ci yàlla pour mu doon ma ki nga xam ne maa koy liggéeyal encore arxuraan a ko sàkku de fenn dongul am muy fii ci penk bi Touba kon yéene néeg la borom a cay fanaan moo tax ba si Abdoulaye mi defar daaray kaamil ba mu génnee jamono ñu dugal ko ca daaray kaamil denc ko fa kon yéene néeg la borom a cay fanaan ak màggal gi ndax dañoo nekk ci weer wu tedd muy safar weer wi nga xam ne sëñ Tuubaa toujours terrain neutre lay ñëw waaw weer wi nga xam ne sëñ Tuubaa terrain neutre lay ñëw muy weeru safar bi xam nga weeru safar dañ ko daan gaafal waaw kenn daaw ci maye sax ab sëy waaw daaw ñu tudd sax ba tudd weeru safar ngir gaafal ko la ilaha illallah fukki weer ak ñaari dañ ci daan ber safar ngir lan di ko gaafal ngir weeru nit laa gaaf waaye sëñ Tuubaa lu mu laal mu am barke loolooy li wér moo tax ma ne terrain neutre lay ñëw sëriñ Tuubaa boo ko bëggee waxtaanee doo ko def rëboo sëñ Tuubaa loo koy def ndax boo ko defee rëboo da nga naan li ko tubaab bi doon teg yëgu ko dëgg la doo ko def yàlla ndax boo ko defee yàlla man nga ne yàlla la yóbbu woon ci géej gi dëgg la da nga koy def jaam bu tedd jaam bu baax jaam bu ragal yàlla jaam bu bëgg yenent bi sallallahu alayhi wa sallam jaam boo xam ne nee na du moodu bu génn ngir bëgg a wuti alal déedéet sëñ Tuubaa ne lenn ma génn mooy borom barrière ba rek xarajtu yawma sabti saamini asar lu tax li xidmatil muxtaari fan la fii sëri safar dëgg la kon téere neutre lay ñëw wallaay dëgg la lu mu laal mu am barke laal gi mu laal safar moo tax tey foo toll partout dans le monde ñuy wax safar maa la ko wax nee na yàlla moo ma feeñu def te jëlli ci man ci weeru safar dégg nga yàlla moo def te jëlli ci man moom Cheikh Ahmadou Bamba subhaana man te jalla fii safar sanata jaysasin wa xibtu za safar yàlla moo def te jëlli ci man ci weeru safar man si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul weer wi nga xam ne ci la génn moo tax ma wax naa ko démb safar gi ma di waxtaanee ma ni safar ak safara ñoo tolloo safar ak safara waaw ñoo tolloo da ngay bind saat bind faa bind raa
boo bind safar da ngay bind saat bind faa bind raa ci weeru safar ci la sëñ Tuubaa génn fayal safara képp ko ko yaakaar. dëgg la de wallaay dëgg la. génnul 4 génnul 5 génnul 6 18 la génn. waaw xarati yow ma sabti saamini asar. te tey ku ci sa kër di tàkk ba sa néeg di tàkk da ngay composé 18 pour mu xettali la. loolooy li wér 18 koy jot. sapeur wallaay ndeysaan. benn mu fay sa lakk sa néeg ba sa laa ilaaha illallah. Sëriñ Tuubaa génn. fayal ñu suñuy sawal lu mu wax. sababu xaybatiya an allaha araada an anaala minhu jaaha wa an akuna saafian li xawmi wa an akuna xaadiman fi dawmi. sama sababu tumuranke bii ma dem ci géej gi man sëñ Tuubaa. dara yóbbuy ma ko lu dul lan yàlla moo bëgg ma am daraja joo xam ne ku dul man du ko am. dëgg la. ñaareel ba mooy ëllëg yowmal xiyaam ñi ma yaakaar bu ñu fa taxawee kenn du leen ràmm ku dul man. dëgg la. ñetteel ba nag mooy ñiy liggéey rasuulullaahi sallallaahu alayhi wa sallam ma nekk ca kanam jël pee. laa ilaha illallah. ndax nee na sa laqad sabaxtu falaa yaxfa ala axadin illa ala axadin asqaahu mawlaahu. loolu lépp cofeel la ko may. cofeel moo ko may ci yenent bi. ndax ne lu ma am jox naa ko ko de jumlatu maali wa midaadi wal xalam hadiyatun lil Mustafa baabi niam. sallallahu alayhi wa sallam. samay xalima samay daa ak lu ma am def naa ko addiyee yenent bi. sallallahu alayhi dem na ba ci yàgg mu ni sama ruu moomatuma ko de. ku ko moom. moomatuma sama yàpp yaram. mu ne ku ko moom. moomatuma sama ndey soxna jaara. moomatuma sama baay Mamoor Anda Sali. moomatuma sax taalibe yi mbàkke lu tax mu def naa ko addiyee yenent bi. sallallahu alayhi wa sallam. juttu lahul yawma bi ruuxi wal badan wa waladi wa walidayya fil alan. lépp jox naa ko addiyee rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. Sëriñ Tuubaa lañ gis si mën a way goo xam ni mooy way yàlla benn bayit mu tuggal ci 9 turu yàlla ci benn bayit. benn bayit waaw mu dugal ci 9 turu yàlla ak benn buntu ci muxaddamaat mu dugal ci 53 qualité jox ko Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. 53 qualité xoola bayit bi mu woy nga xamante 9 turu yàlla la ci dugal allahu rabbun jalilun malikun axadun barrun latifun karimun lam yazal samada. sallallahu alayhi wa sallam. 9 turu yàlla. lay moo koy yow. bi muy woy yeneen bi ci nahaniya muxaddamaatul amdaax comme li nga doon af si Ahmadu aaya alxuraan la ko tëggee. muy wa innaka la ala xuluqin azim. dëgg la. waaw ga la jël ni wa sixtu bi rabbil arsi zil joodi wal afi. maal Mustafa wallaahu li muxridun safi. jël alif ga ni arumu rida man kulliya daara yakla u. li asxaabi man qalbi hawaahu wa yamla u. jël nuun nga ni nahaniya. xubbullaahi ni'mal muhayminu anil mayli am maxtiira wal xaqu aqmanu bi wa yenent bi dañu nabiyun rasulun xayru abdin wa sayidun xalilun xabibun misluhu laysa yu'lanu najiyun xaribun zakirun wa wa shakirun jawaadun karimun bil makarimi yoxsinu naqiyun taqiyun saalixun wa huwa muslixun basirun liman lillahi bil xaqi yusinu nabihun adibun zu xayain muhaddabun nazirun liman bil kufri wa sirki yu'lanu nasixun bila xisin alimun muallamun saqiyun bila manin kalaaman yu layinu muhammadu rasulullah sallallahu alayhi wa sallam. kon du moodu bu bëgg a tukki. sama téléphone baa ngi toj maam Xaadim. sama téléphone baa ngi toj. daa génn ngir rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. kon li tax sëñ Tuubaa génn. yenent bee tax ak lislaam. da yàlla bëggale lislaam ci man. waaye ma génn dem liggéey bi. su ma dikkee ñëpp mën a jariñu. macha allah sëñ Xaadim xam naa ne damay ñëwaat rek sëñ Ahmadou Gueye. bu ko defee tomb boobu nga nekkoon am na solo lool bu ko defee bu ñu ci ñëwaatee rek. mu gën a yaatu dañuy duggaat ak sëñ Ahmadou moom it mu bëggalaat soppe yi xam naa ne sama téléphone bi moom mi ngi xel ñu naan gars yi fan ngeen newoon. est-ce que ok sëñ Ahmadou acca. muqtadiru waaw waaw. la ilaha illallah. yaa man ilayya juuduhu yabtadiru. la ilaha illallah. yallaahu yaa xaadiru yaa muqtadiru yaa man ilayya juuduhu yabtadiru. naajaytuka al-yawma wa qabla al-yawmi wa li ja'alta fitra fawqa sawmi. jiitu bisaal
waaw waaw sama yaram baa ngi daw ndeysaan ndeysaan la ilaha illallah أكرمتني إكرام من ما سافل وكلما أردته منك الفال آتيتني الله يا ربي يا ربي من لدنك سكرا حكيما فرديت عنك باركت لي يا ربي في الحروف وخيرها وجدت بالمغروف ملتني بكونك الكريم ما خاد لي تبصير وتكريما أعطيتني ما القلب أنسى كلما أنا من كريما تسلما كفاني من مالو كفن أخد بما لخير ساق كل لمن جغد أكرمني بخلق والله أعد ربي ولم يكن له كفوا أحد ناجاني الله مكارم الصمد تناجيا بي كفاني الكمد وجعل الأكرام أنفع الكرم ودرري بخير راد الانسرم أسأله كونتي الخسيدة خارية لعادة المفيدة يا حي يا خيوم صل بسلام على الذي جاء بأحسن الكلام على الذي جاء بأحسن الكلام صل وسلم وتقبل الكلام من على خارج الحروف بما يفوق سن من مغروف لناس من حروف خالد الربا يا من كفاه سالخرور والنباب وليات رحمن يا رحيم يا أيوة يا خيوم يا مكرم يا ناجاك عبدك الخديم مسلسلا مسلما على مسلسل الخلاق ناجاك عبدك الخديم مسلسلا مسلما على مسلسل الخلاق نبي رسول خير عبد وسيد خليل عبيب مثله ليس يعلن نجي خريب ساكر وهو ساكر جواد كريم بالمكارم يحسن نقي تقي صالح كسب سرين صالح برم جمانو والله ديسان نقي تقي صالح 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 سرين صالح Sëriñ Saaliwoon borom jurul borom xabaan borom dookaan borom jannatul maxwaaf borom xaalimul xabiir borom ñaari daara yee ca ngaabu baayu Sëriñ Moustapha Saaliw Mbakke baayu Sëriñ Seex Saaliw baayu Sëriñ Jiili baayu Sëriñ Murtada baayu Soxna Moomi sëriñub Seex ba ca cuun borom cant gi Sëriñ Saaliw naqiyun
taqiyun saalihun wa huwa muslihun basirun liman lillahi bilhaqqi yuzinu malaktu bi rabbi mujilal mawji wal yamin biman lazi ansa asal fulki kal ghammin malaktu bi rabbil mujilal mawji wal yamin bimadihi lazi ansa asal fulki kal ghammin déggal loolu marami waxajaati li rabbi tawajjat bi amdin wa sukurin wa wali kaana bi summi muradiya kawni abda rabbi khadima man ukhatibuhu bil suuk riwal bisa asmin مساياك يا كلي لدى الكل قد جلت ولكنها جلت عن السير والنسم مقامات خير الخلق عن خير ربه مخيبة الفلتاق رأى سورة النجم محمد المختار لا خلق مثله عليه السلام من له الأمر كالحكم محمد المعروف فماح ومانع وبالعز معسوس مسون عن الوسم مجيب مجاب مرتدى الملك عدا مبيه ومبعوث إلى الغرب والعجم مضيء جلانا دجنا معلل مليح ومعصوم من الناس والوهم مدنة علم مرتجى منات لنا جري ومنجل من سناب ومن سلم مغلا وغني بالنبي كل فاسد وسرت بعي عبدا خديما بلا خم من الله رب العالمين يبخي صلاته بتسليم عيل الموس تفل موجل اليمين bu ñëpp booloo woon naan jërëjëf Sëñ Bamba ndeysaan adduna dafay neex waaw ba mel ni dootul jeex foofu de neex na ma bu ñëpp booloo woon naan jërëjëf Sëñ Bamba adduna dafay neex ba mel ni dootul jeex bu ñëpp booloo woon naan jërëjëf Sëñ Bamba adduna dafay neex ba mel ni dootul jeex doomi Maam Buso dara jaal nit ku ñuul ba ngeen di ko naw ndax tubaab yi dañu ni nu woon xeetu jàmm lan kenn dunu naw tax tubaab yi jàppe nu ay esclave dëkkey toroxal nit ñu ñuul ñi boobee ba tey xaadimay ki leen di teral ama jey sasin ba nu jël see sëriñ bi jàppe ko nit waaye ba ñu demee la semal tubaab yi xam ni du nit sëriñ tubaab sëriñ tubaab Seex Ahmadul Xadim sëriñ tubaab baayu Seex Abdulaat baayu Seex Murtadaat baayu sëriñ Saaliw sëriñ tubaab sëriñ tubaab sëriñ tubaab borom jàkkay géeji sëriñ tubaab Seex Ahmadul Xadim baayu Seex Murtada
baayu sëriñ Falliloo baayu sëriñ Abdoulaat baayu sëriñ Abdou Xaadir jile borom Baxdaad sëriñ Tuuba sëriñ Tuuba sëriñ Bamba amul maas sëriñ Bamba amul maas Seex Ahmadul Xadim sëriñ Tuuba sëriñ Bamba amul maas te kenn waru ko rawaas kema amul fa saka fi Bamba sëriñ Tuuba waaw sëriñ Tuuba ñun dañoo ngi ci moom babar ñuy jaal su ma jaalewul kenn du ma jaal sëriñ Tuuba Seex Ahmadul Xadim ñun dañoo ngi ci moom sëriñ Tuuba ñun dañoo ngi ci moom sëriñ Tuuba ñun dañoo ngi ci moom babar ñuy jaal soo ma jaalewul kenn du ma jaal Seex Ahmadul Xadim barke borom Tuuba soo ma jaalewul kenn du la jaal barke Seex Ahmadou Bamba Xaadimal Mustafa yàlla xam na ne bëgguñu la woon a dagg ndax fi nga tolloon ci njàng mi neex na neex goo xamante ni suñ xol yi sori na gis nga sëñ Xaadim moom tabaarakallaahu yàlla yàlla gën a wéral baat ba ci barke yonent bi sallallaahu alayhi wa sallam di fàttali yéen ñi nga xamante ni yéen a ngi topp émission bi incha allahu rabbi képp koo xamante ni bëgg nga am njaay moo xamante ni yaa ngi ko fas yéene jaay fii ci màggal Tuuba bi nga woote ci Le Monde à Dakar rek 33 843 24 98 incha allahu rabbi boo ñëwee ànd ak ñun ci màggal gi yomb na xéewale na te incha allahu rabbi lépp dina dox bu ko defee sëñ Xaadim Samb gis nga xasida yu tedd yooyu nga xamante ni moom la sëñ Ahmadou Gueye daanale lan nga ñu indil foofu yaakaar naa sa xol sori woon na. jërëjëf oustaz Ahmadou daa tooyal sama xol bi lool. li muy jàng day daw sama yaram bi lool. wallaay ndeysaan ngir neex gi ak leer gi. day daw sunu yaram. yàlla laa dogal mënuma koo dékk moom. ndeysaan wax buy jàng rek dama ko yëg barke Xaadim Rasuul. ndeysaan moo tax bi mu duggee ci malaktu bi rabbi muxjilal mawji wal yammi. mënatuma foofu téye sama bopp. ndeysaan yàlla na Sëñ Tuubaa defal barkeb xasida. amiin amiin te defal ñu ko ñun ñëpp. barkeb Seexul Xaadim amiin yaa rabbi. dafa daanele fu am solo muy bu ñëpp booloo woon. naan jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. te jërëjëfe Sëriñ Tuubaa oustaz secret bu rëy da cee nekk. kon nan wax jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. waaw. ndax boo bindee tey ci sa yaa ngi bigg ak fooy boo bindee jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. bul fàtte alif gi ci kaw boo compté xaraf yi fukki xaraf la ak ñaar. boo bindee laa ilaha illallah. boo compté xaraf yi fukki xaraf la ak ñaar 12. boo bindee muhammadu rasulullah. soo compté xaraf yi fukki xaraf la ak ñaar 12. boo bindee jërëjëfe Sëriñ Tuubaa. boo compté xaraf yi fukki xaraf la ak ñaar. boo bindee Seex Ahmadou Bamba Mbàkke fukki xaraf la ak ñaar 12. Abu Bikrin Siddiq fukk ak ñaar. Omar ibnul Xataab fukk ak ñaar. Ousmane ibnu Affan fukk ak ñaar. Ali ibnu Abi Talib fukk ak ñaar. bëccëg gi 12 heures de temps la. guddi gi 12 heures de temps la. at mi 12 mois la. 12e jour ci gàmm ci la Moustapha gën a jamono. mu xaddamaat bi mu doon jàng. bunt bu ci nekk fukki wayal ak ñaar 12 ngir fukki guddi ak ñaar yi Moustapha gën a jamono 12 tubaab bi tekkiwul dara su lay jaay dinaa la 12 baa ngi ne kay jël. dëgg la. moo tax wax jërëjëf Serigne Touba. jërëjëf sëñ Bay Jaxate nee na yàlla naan ko jërëjëf. yeneen bi naan ko jërëjëf. ku yàlla di sa géwal yeneen bi di sa géwal. Serigne sépp di say géwal. Mbàkke ku la woyul du la saf. dëgg la de. sëñ Samba Diarra Mbaye feelu ko ni mbooleem mu xaddam laa di woo. mbooleem alxaaji laa di woo. mbooleem mi seex ku ma ci woo. na ni ma labbayka ba na am. di leen yëgal ki ma fi gis. ku ko fi gis te àndut ak ki ma fi gis gën fi baa saful xorom na ngeen ma laaj ki ma fi gis. koo fi gis mu ni sangub jamono laa fi gis. bu kenn dégg moo turam. sayxu suyuuxi ahmada. kii moo fi tagtal muhammada. di fi tagg ahmada ba mu dugal ko biir këram. dëgg la. kookoo tagg yenent bi ba mu jeex tàkk. sallallahu alayhi wa sallam. mooy jëmm ji nga xam ne oustaz daa bëgg yenent bi ba far. nee na xare bu ñu gañ yenent bi sëñ Tuubaa du ko tudd. xare bu ñu gañ yenent bi du ko tudd. ndax cofeelam ci cofeel xam nga su ma la bëggee jour bi nga amee defet waruma koo tudd. waaw. Sëriñ Tuubaa nag daa bëgg yenent bi ba xare bu nu gañee yenent bi du ko tudd ngir waramaal Moustapha sallallahu alayhi wa sallam. benn xare bi waral mbindum sëñ Tuubaa ba mu jeex. benn xare képp la sëñ Tuubaa di nettali. fii toon azwatu Uxud fa la ñu demee ba ñu yenent bi. deret ji sotti. Seydina Xamza dañ ko rey ci Uxud. saxaaba yi bari dañoo war a ginnaaw. wa ma muhammadun illa rasulun xadd xalat min xabliki rusul afa in maata aw xutila in xalatum ala aqabikum xare boobu sëñ Tuubaa du ko nettali ndax ba ñu sangam ba
ca la rotee deret jay sotti Uwaysul Qarani jàmbaar ji bi mu yëgee ni dañoo damm ba ñu yenent bi ci Uhud moom daa buur bëñam yët ne dootul dese bëñ ngir Moustapha bëñam bi dañ ci Uhud. la ilaha illallah. waaw Uwaysul Qarani mi yenent bi daan wax ne xetu yàlla moo may xeeñ fii ci booru Yaman ñi saxaaba yi bu ngeen ko gisee na ngeen ko ñaanloo ndax lu mu ñaan yàlla def ko. allah Seydina Omar ak Seydina Ali ñoo ko gis ñu ne ko yenent bi ne lan la ñaanloo ndax loo ñaan yàlla def ko mu ne fu ngeen bàyyi ko ci Muhammadu Rasulullah ñu ne ko waaw mu ne Muhammadu Rasulullah gis na lu dul takk ndeer ba ñu ne ko ba ci Aboubacar mu ne ba ci Aboubacar sax gisul lu dul takk ndeer ba ñu ne ko ndax gis nga xaqiqatul muhammadiya mu ne ñaan naa sama borom pour mu wàññil ma kiiraay yi wax mu gis ko nee na bi ma wuññilee kiiraay li tax sama diggante kiiraay yi mat na juróom-ñaar fukki junni kiiraay bu ma ci laal dinaa lakk ni karaw di lakkee ci sawara. Serigne Touba nag nee na Uwaysu li muy yéeme ba tax yeneen tamit ne xetu yàllaa may xeeñ fii ci booru Yaman ba tax mu buur ay bëñam ngir Moustapha bëñam bi dañ ci Uhud nee na Uwaysu moom li muy doy waar Serigne Touba nee na bu nu jamonte woon sama ginnaaw lay topp yaakaar ma àdduna ak àllaaxira. la ilaha illallah. law adrakani Uwaysul Qarani la raafaxani. li gën a neex ci mbindum sëñ bi lu mu wax da ko bind. loolu moo tax boo bëggee noppal teggi teg ndax philosophie dañuy wax ni parler sans réfléchir c'est tirer sans viser. waaw parler sans réfléchir. c'est tirer sans viser. dëgg la ñuy wax ne avant de parler il faut réfléchir Serigne Cheikh Ahmed Tidiane daa bañ. dañuy avant de parler il faut juger les phénomènes. dëgg la de. lay ndeysaan dëgg la de. kon day doon tegg teg kon jàmbaar jooju buur bëñ mi sëñ Tuubaa Uhud du ko nettali. benn xare rek lay nettali sëñ Ahmadou mooy xare bi l'islam amee ndam. muy ban. fukki fan ak juróom-ñaar ci weeru koor. muy ban azwatu badrin wallaay xad xaama xayrul basari wasta xiyaari zumari ila zawi takaburi kal badri wasta anjumi yow man bi gi staddal nidaal yow man bi gi staddal xitaal yow ma taaru fi rijaal yow ma rida wal wajami yow man bi gi xad xafara zunuba man xad xadara xitaaluhu rabbul wara kabiratan kallamami. wallaay dëgg la. benn xare rek lay nettali mooy bi nga xam ne moom la lislaam amee ndam. muy azwatu badrin kon dafa bëgg yenent bi ba xare bu ñu gañee yenent bi sax sëñ Tuubaa du ko tudd. sallallahu li ci gën a doy waar nee na àdduna li muy yaatu lenn moo neex ci àdduna lenn. ñu ne ko mbàkkee lan la mu ni turu Muhammad rek. kese xam na la muy saf. képp moo li àdduna di yaatu turu Muhammad a ci dàq Muhammadun zinatu dunya wa lazzatuha salla alayhi man fil bahrayni qad maraja. wallaay dëgg la. dégg Muhammadun zinatu dunya mooy taarub àdduna wa lazzatuha li gën a neex ci àdduna mooy Muhammadu rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam. dagoo bëgg ba waxuma la sax ay soxnaam sax bu leen tudd da leen warma bi ummina aisatin xinni yama yaduruni fil aradina wa sama. waaw sëñ Xaadim mi fu mu nekkoon. bi ummina xabsata xul bayni abat wa baynama yajuru su'an wa nakat bi ummina zaynaba zayin ma zahar minni wa ma batana waj'al ni wazar. dëgg la xoolal warmaal gi mu leen warmaal. dëgg la Serigne Touba way na xasida goo xam ne maa ngi la koy wax tey 166 bayit la. muy ban. tolloog laa ilaha illallah. Serigne Touba dana yenent bi dinaa la way ba mu jeex te du ma tudd sa tur te qualité bu ma tudd dinañ xam ne yow laay waxal say saxaaba du ma tudd seen i tur te qualité bu ma tudd dinañ xam ki ko moom. benn yoon tudd ci yonent bi. déedéet du tudd turam. xasida gi nag 166 bayit la 166 bayit. tolloog laa ilaha illallah. sëñ bi ni ko yenent bi. ni yàlla def ak yow lay def ak yow alxuraan 114 saar 60 xisib 6666 aaya 240 rubu 180 sumun 77439 baat 332 0 képp xaraf alxuraan jeex yenent yàlla Muusa alxuraan tudd na ko 139 fois baqara la tàmbalee ba tàqale ko moom inna fi suxufi Ibrahima wa Muusa gisoo sa si turam lay jaar yenent bi nag ñeenti yoon la ko alxuraan tudd te circonstance baa tax dafaa jaar rek ngir barkeeloo ko waaye bu koy woo da koy neexal yaasin wal quraanil hakim taaha ma anzalna alayka al quraan tasqa yaa ayyuhal muzammil yaa ayyuhal mudassir loolu rek la koy woowee waaye nag bu tuddee tur wi rek circonstance baa tax xoolal wa ma muhammadun illa rasulun wallaay ndeysaan maa kaana muhammadun aba ahadin min rijalikum walakin rasulullahi wa xaatama nabiin inna allazina amanu wa amilu salihat wa aminu bima nuzila ala muhammadin wa huwa alxaqu min rabbihim ñeenteel ba ko tëj ci suratul fatqi muhammadu rasulullah walladina maahu asiddaau ala alkufar ruqamaau baynahum taraahum rukaan sujjada ni yàlla def laay def ak gaw dinaa la way 166 bayit te du ma tudd sa tur te qualité bu ma tudd dinañ xam ne borom barrière or ba rekk ko moom mbàkke ki ngay wax mooy kan mu ne zaakal muniiru te mooy bu naafex la tuddee xasida waaw zaaka muniiru zaakal basiiru lahu usiiru bisa sanaa'i zaaka koo kële ca madinatul munawwara al muniiru mooy borom leer gi zaaka koo kële ca madina al basiiru mooy borom mbég mi
lahu ñel na ko usiru sama junj bii wala usiru danaa ko junj lahu ñel ko moom Moustapha bisa sana iti bi la way di mu way bu naafi Mbàkke fa nga yem mu ni déedéet kaay ki may wax mooy kan mu ni kookoy samsu sumuusi kookoy rësu ruusi kookoy xayrul anisi lil anbiya yi ay waay jantub jant yi kookoy kilifa yi kooku may wéttali mboolem koo xamante ne yenanti la Mbàkke ki ngay wax mooy kan mu ni diyaa udduur yi badrul budur yi mooy jëmm ji nga xam ni projecteur bi këri diine yëpp projecteur bu fa tàkk kakal lumière ka may lumière ka leen jox lumière bañ ko taale mooy Muhammadu Rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam boo demee Njaasaan moo ko fa taal boo demee Tiwaawan Moustapha ko fa taal boo dikkee Touba moo ko fa taal boo demee Cenaba moo ko fa taal kon diyaa udduuri mooy projecteur bi leeral kër yi sallallahu alayhi wa sallam Mbàkke ki ngay wax mu ni kan mu ni ki may waxal jóge na Madina mu ngi cëpp sama kanam mu changé waxin wi def damirul muxaatab ni lan antal karimu antal karimu la ilaha illallah gisoo ni mu ko defee maarifa alif ak laam antal karimu yow ku tedd ki lay waxal sallallahu alayhi yeneen bi ne ko ki ngay waxee kan mu ne ko annal qadimu maay sab liggéeykat yeneen bi ne ko kañ la mu ne ko dëhran udimu diirub jamono damay sax ci lan mu ne ko fii ka sana yi ci dara tagg rek yow rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam aw ma jénn yitte joo di way rek macha allah sëñ Xaadim xam naa day njëkkante ak waxtu yi ñu ngi may signal bu ko defee mu mel ni foofu la ñuy terminer sax insha allahu rabbi dafa mel ni sëñ Ahmadou moom it dégg naa benn fan yi am lu gars yi di estati loo xamante ni lu doy waar la man ba ma seetaanee estati bi rek ca laa daanu sëñ Ahmadou loolu damaa bëgg rek nga may ñu ci tuuti tëjee foofu def tàggoo bu dul tàggoo boo leen ma ko permettre nag bu ndee ba bërëb bu sell ba bëgg nañ faa am jotaay yoo xam te ni yu mucc ayib lay doon insha allahu rabbi ñu waxtaanee góor gu tedd gi li nga xamante ni daal gis naa fa nii xale yi du ko estati mu nekk loo xamante ni doy na waar man assuru air bi ma daan dégg ak air bi ma dégg nii leneen la waaye bala maa dugg foofu mënees naa xam kan ngay roy ci njàngum xasaayit waaw xam naa damay sant bu baax xaadim mi maamas day sama xarit di kenn ci man ndeysaan nga xam ni ba ci programme yi sax yu ci bari daanaka sax ñoo koy séq dëgg la maa moom ñu bokk lépp dëgg la daanaka en général ku ma sopp rek bëgg ma di nga ko bëgg dëgg la ku ko bëggit sopp ko di nga ma bëgg loolu nag boole yàlla la loolu day wane ni bi ma la woowee am na ñeneen ñu ma woo ni ma boole kook sëñ Xaadim Sàmb waaw xam nga loolu maanaam ak boole la dëgg la nii rek loonu àndee nag ba ci plateau yi sax Thiès gee ñu jugee ak fu mu mën a doon nii rek lay demee kon nag loolu sant naa ko ci bu baax a baax di ko baax loolu nag te it di jàmbaar sànq rek yaa ngi koy wax naan fu mu newoon man moo ma jaaxal fu mu newoon moom xanaa ku ko dégluwut waaye ku ko dégg rek dégg xam-xam di nga xam ni kii mooy kii loolu nag yàlla moo koy jafe mooy lépp loo wax indi dalil loolu dafa jafe ci waxtaan isnaadu min ad-diin lawlal isnaad la xaala man saa ma saa ulamaul usul ne bur woon fu ñu toxalee di indi boobaa nit day wax li ko neex te doo ko wét akay wér wallaay ndeysaan aji sëñ Xaadim waaw bu njëkk comme ni nga ma ko laajee rek bu njëkk Moustapha Seck daan ànd ak moom ci njàngum xasaayid daan ànd ma di ko aw mu yóbbu ñu fu bare sama nijaay jooju maa ngi koy ziar ginnaaw bi biñ ca jógee di jàng yeneen air waaye nag airam ci leen gën a xuus waaye nag nit ki moom looy gën a dem rek di moderne yëf yi tey di gën a aw sa yoonu bopp ndax it yoon yi tamit moo baaxoo fexe ba am ci loo xam ni ku ko dégg rek xam ni diw moo def lii waaye lii rek ñu ne sëñ Xaadim moo woy lii loolu dafa baax moo waral nag ñuy bëgg loolu saa su ne rek ñuy jéem a fent te am nañu taw feexut nag lépp lu nu fent maanaam woykat bi dàq woy ci àdduna bu ko dégloo dina xam ni ki woy lii moom man bi ma teg na ko ci yoon dama koo diglu ni sëñ Saliou kii woykat la loolu moom dama koo diglu rek ni ko kii moom jàngkat la fexeel ma dégganteeg moom déjà loolu moom am nañ ci taw feex te loolu li ko waree di mooy njàng mi dañ cee juddu dëgg la dañu cee juddu suñu waajur kon jéggaani woo leen waaw déedéet dañ cee juddu suñu waajur yi nàmpatal ñu ci nga xam ni ñun xamuñu dara loolu jàng xasaay avant ñuy dem daara booba ay tout tànk lañ firguñ ci sax booba ñu ngi déglu jàng yi waaye am sax yuñ ci capturé di jàng dëgg la te booba firgu ni ci mais nag njàng mi bu njëkk ak léegi am na différence terrain bi doy na waar xeexante yi léeg-léeg di ngeen dem ci programme sax maanaam gisante fa ak seen mbokk jànkat yi nga xam te ni xol bi la waroon a defaruwut ñu am yenn situation yi niy doxale yow yaa ngi koy faral di dund ci tànt yi
ah waaw waaye sant rek comme ni nga ko waxee rek yooyu du mën a ñàkk yooyu du mën ndax loolu moom bu dul ëxlu njàng mi ëxlu gu dugg ba ci fi ne demen bii ngeen nekk rek waaw am na fi moom foo dugg rek adduna fi ne fiiraange waaw adduna moo demee noonu wallaay dëgg la maanaam lépp lu am rivaar rek li naa rivaar bu di tudd kii rek faaw yu mel noonu mën na faa am dëgg la waaye nag teewut ñun ñu xam li ñu tax a jóg rek dëgg la xam li ñu tax a jóg te nag xam suñu bopp waaw xam ni ñuy jëflanteeg nit ñi xam fi ñuy teg suñu tànk macha allah noonu daal lañ koy dundee léegi nag nga def loo xam te ni lu doy waar la way eeru assiru boo xam te ni tabaarakallaahu te boobu moom jàngum aw la sax waaye xam naa ni dinaa la ko forcer sax nga may ñu ci tuuti rek bëggal ci ñi nga xamante ni ñoom ñoo lay seetaan njàngum aw la assiru ñu ngi ko def ci màggal gi mu doon wàccaayu màggal di sant soppe yëpp nag ndax dëgg yàlla ci ay kele lañu ko def ndax ñu bari dañuy faral sax di def bu nu génnee son dugal ko ci internet bi rek YouTube bi mu tas waaye man daa am nu ma ci doxalee te téewut nag soppe yi fekk ci ma si dëgg la ndax muy nan li ma ci doxalee mooy dama kaa def ci ay kele yoo xam te di ko wecc ko 5000 waaye soppe bu ko dégg ak loo ba ci Europe wallaahi ku ko dégg rek am na ñoo xamante ne sax dama leen koy jox ñu yëkkati 30 000 jox ma ko barke Serigne Touba wala lu ko ëpp loolu dafa jaadu parce que xasida gi ëpp na loolu waaw looloo tax ma def ko nag waaye wallaahi du caagi ne sax li ma ciy am waaye dafa fekk ni comme ñun ay ndaw lan manoon a dem defi leneen manoon a dem doxi leneen waaye ñu jël suñu adduna yëpp sacrifié wu ko di tagg yonent bi temps bi jeex na waaw xam naa ne waxtaan wi du ko bu gàtt rek benn béer da nga koy daaj rek moo jox sëñ Xaadim bu ko defee moom it mu tàggoo bu dul jeex waaw nga xamante ni beneen yoon insha allahu rabbi fële ca bërëb bu sell ba dinañ ko gën a mën a yaatal parce que liñ su liñe fii faaw ñu yeggale ko danoo nuyoo rek waaw kon bu ko defee nga daajal ma air bi rek wasanal hidaani hunaka asiro mahal abrar rina asiro wasanal hidaani hunaka asiro masiri mahal akhyar lillahi bin nabi sallallahu alayhi wa sallam wa mali li khayrillah yawdul masiro yasiro biyal jasbul lazi khadani ila karimin alayhim ma masha Allah arumuy yasiro masha Allah naa du yomb ndax jàngu aw la sëñ Ahmadou masha Allah lii moom wax dëgg yàlla moom man dinaa ci biir bu soobee yàlla parce que ni nga koy defee nii moom leneen la bu ko defee tàggoo bu dul tàggoo rek ma jox sëñ Xaadim waaw sant nañ bu baax ma Alaaji Mambaas sant nañ bu baax a baax ci wax dëgg yàlla dalal gi ñu ngi ciy sant bu baax a baax ndax lii rek a war dëgg la lii rek a war ñu ngi la ciy sant bu baax tey ñaan saa borom yokk la amiin yaa te rabbi dooleel la amiin ñu bokk ba sa mission sunu borom dooleel la ma nga yeggaleeg sa sago amiin yaa te rabbi dara bañ laa gàllankoor amiin ñu bokk amiin barkeb yonent bi amiin ñu bokk barkeb xasida yi amiin ñu bokk di sant bu baax it Serigne Khadim Samb mii nga xam ni comme ni ma ko waxee moom sama xarit la sama lépp la moom waaw moom damaa jige lool macha allah xam ni sama lépp la ñu ngi koy sant bu baax ndeysaan di sant maanaam fii nga xam ne fi lañ ñëw la monde à Dakar muy la monde à Dakar wax dëgg yàlla di ñaan bu baax a baax ci barkeb yonent bi barkeb xasida yi télé bii yàlla na ko yàlla yokk amiin yàlla na law amiin ba li ngeen ci mébét amiin ak bëgg gi suñu borom kartanal leen amiin ba ngeen am ci lu kawe seen njort amiin te am nañ ci njort bu rafet amiin ndax sëñ Moustapha sànq sëñ Mame As sànq déy na ma ko ni ngeen taxawoo diine gi am na solo yàlla na leen yàlla gën a taxawu ngeen gën a yokk ca kanam te incha allah ca kanam rek ngeen di def sant nañ monde bi yëpp nag ndeysaan sa soppe bi lay seetaan waaw ndax la monde ci yow waaw mënu laa jot nu muy def waaw la monde TV lañ wax kon ñu ngi sant waa monde bi yëpp ndeysaan di sant waa Thiès Thiès amuñu seenuk fay ndax guddi Thiès kon amuñu seenuk fay ñu ngi leen di ñaan suñu borom yàggal taxawaay yi amiin yaa rabbi waaw comme ni nga ko waxee rek ku ñu bëgg a jot suñu numéro 77 la
786 786 13 13 80 80 mooy sunu numéro 786 13 13 80 80 77 la wala 78 77 77 786 13 80 mi ngi noonu bu ñu bëgg a jot rek ci ngay jaar ku ko mooy bëgg a sunu jot rek numéro bi nga ñuy woowee waaye mooy sunu numéro WhatsApp mi ngi noonu incha allah boo ko woowee jot ko rek woo ko ci bërëb yu mel nii ndeysaan mu tàggal la yonent bi ba nga bëgg ci xasiday Cheikh Ahmadou Bamba Khadimul Moustapha sëriñ Khadim Samb ak sëriñ fi nu war a yëkkatee jotaay bi man sa biir waxtaan maa ngi naan waaw sëriñ Khadim nii fu mu nekkoon sunu réalisateur bi maa ngi koy nuyu bu baax falaay mujj moom it moom daan na bu yàgg wallaay ndeysaan maa ngi jàng muy yëkkati addi di ma jox rek wallaay yàlla na yàlla dooleel la amiin amiin sunu caméraman bi tàggoo bu dul tàggoo rek maa yow moom li nu war a yeggale ca bërëb ba la ndeysaan incha allah sant bu baax oustaz dalay di kontaan lool xasida gi Ahmadou doon jàng mooy Assiru Mahal Abraar yi tey histoire nag histoire boo xam ne xasida gi Sëñ Tuubaa Ndar la ko bindee ndax bi mu ko bindee pare da ko jox Sëñ Moodu Njaay maa béy muhaddamu Tiijaan la jël xasida gi jox ko ni ko yaay doon sama seede sama digganteeg sama borom ni ko nag dinaa dem ci géej gi te dinaa la gis te du ma dikkee dinaa la fi fekkaat doo faatu oustaz faatu kumpa la dëgg la wa maa tadri nafsun bi ay ardin tamuutu wallaay dëgg la wa maa tadri nafsun maada taksibu xadaa wallaay dëgg da moo tax Sëñ Tuubaa nag amul kumpa ndax yàlla ko teggil allamtanil xayba xatta sirtu muntabiha antal alimu lazi allamta yàllaaku ñooñu yaral xafaaya njaga may ma 2 minutes yaral xafaaya rek njaga bi aynil xalbi zahiratan kama yusaahidu ma taxtal ak innaati jël xas dëgg jox Sëñ Moodu Njaay maa bi ni ko maa ngi dem ci géej gi maa ngi delsi te su ma dikkee dinaa la fekkaan Ndar doo faatu Sëñ Musaa Ka nee na keroog la Seex Bamba fanaani Ndar géej du say jëlaay ñoo cib dënnam bambay géej keroog ba muy nuyoog borom Ndar la ko boromam daal di wax la muy nar fasbir kama sabara ulul azmi la ñu fa xaata bante bambay mbër mi mu daal di daari kër Amar Xuraysin ngir la mu caaraloo sa ñañu Xuraysin keroog Cheikh Bamba jul na fa ñaari rakka ñaan fa boromam gërëmal njool màkk keroog ba muy taalif xas dëgg Asiru sa mooma at la am Sëriñ Basiiru ba muy taalif banan xaruuru ndawal borom Ndar woo ko mbër ma muuru keroog la Cheikh Bamba fekk a feeñal xar baax ngir Moodu Njaay maa béy la woolu cimtaax wan ko Asiru ni ko yaa may seere damay liggéey lee ma del si jéeri yow mal xiyaamati maay ramm ahlul barri kon moo tax damay ramm ji ahlul baxri te fekk may del si doo fi faatu dinaa la fekkaan Ndar li yey ayatu lii Touba la yeggee sëñ Xaadim di xaju fi maa ngi lay sant bu baax lii Touba la yeggee te nag Oustaz As wallaay ndeysaan ñaar ñëw boole bi muy bind xasida gi si la sëñ Basiru Mbàkke gën a jamono maanaam xasida gi ak sëñ Basiru jota ko ñoo maas ndax bu la laajee ki am turandoo te ganeegul jamono mooy sëñ Basiru Mbàkke muy sëñ Basiru ki am turandoo te ganeegul jamono Touba laa lay laaj laaj bi jërëjëf ñu ngi may maa ngi lay sant bu baax di gërëm di sant sëñ Ahmadou di sant mboolem kuy topp émission bi rek ñu ngi lay ziare bu baax waa Thiès ak waa Manna Fall ak ñëpp képp ku koy topp ñu ngi lay sant ñu ngi lay ku la bëgg a jot nu muy def 78 182 84 82 ñu ngi lay sant bu baax borom xol bu rafet bi di sant suñuy waajur di leen ñaanal ñu yàgg bi loolu te wér di sant suñu caméraman bi nga xam ne dafa bëgg xol bi daa sedd réalisateur yi nekk fee ca bureau ba ñu ngi leen nii baax di leen ziare di la sant yow bu baax ci dalal gi di sant Serigne Salim Mbaye ba kaana xaqan ku baax ku bëgg xasida borom xol bu rafet bëgg sëñ Ahmadou bëgg ñu lool ku bëgg lu baax billaahi ku bëgg lu baax billaahi moom Serigne Salim wallaay lépp ci moom la jaare parce que statut bi ci moom laa ko gisee mi ba Burkina Faso wallaahi ñu ngi koy ziar baax bon ku ma fa dëgg neew mas ñu ngi lay ziar baax di sant ñëpp aqulu xawli haza wa astaghfirullah li wa lakum wa li saa'iril muslimin wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu masha allah kontaan nañ ci yéen mi ngi noonu seen émission bu mag bi nga xam ne wàccaayu màggal sama waa ji moom daanu na addiye ju bëri la fi génn xam naa ne moom taarkala buñ ko toppee nii moom xam naa ne du màggal yi fii lay toog di jooy rek yéeme na bu ko defee ñu ngi sant ñi ne ci ginnaaw liggéey bi nga xamante ni taxawu liggéey ba lépp yemb ku mel ne ñoom ñaanal yàlla gën a dëgëral seen taxawaay yéen ñu ngi leen di sant bu baax a baax Serigne Ahmadou Gueye ci disponibilité bi parce que bari na ci jànkat yoo xamante ne période bii nii nga xamante ne dañuy soxlay jànkat ak i waxtaankat ci safar gi dañ leen di woo ngeen dagg seen yi te ñëw bégal soppe yi nga xamante ni da ngeen a xam ni ay missionnaire ngeen ci kër maam Ahmadou Bamba Khadimal Moustapha waaye yàlla leen Cheikh Ahmadou Bamba nangul seen taalibe yàlla bu leen kenn ëppale ci moom ci barke Yonent bi sallallahu alayhi wasallam may gërëm sama soppe sama xarit nga xam te ne ay teraangaam du jug ci man mooy Lamp Fall optique moom nekk fële ca Médina boo ñëwee ba Médina rek ci poste bi boo ko woowee rek incha allahu rabbi nga jëflanteeg moom mu jaay la verre yu rafet numéro téléphone am 77 423 19 12
77 423 19 12 mi ngi noonu verre yu rafet yi may takk gars yi di ko laaj moom moo koy joxe. xam naa ne yeneen a ngi ñëw parce que ñu ngi war a dem Touba kon mi ngi noonu Lamp Fall optique. di gërëm jaaja Mayka moom it bu baax a baax moom it suñu rakk la parce que sëñ Xaadim nee na bu ma ko gërëmul émission bi yàqu kon sëñ Xaadim ma gërëm naa jaaja mi ngi noonu. agsi nañ fi nga xam te ni fa la ñu war a yëkkatee jotaay bi waaye du nuyuwaat suñu waajur Serigne Assane Ñing mu xaddamu Seexu Canaba di ko ñaanal yàlla moom it yàlla gën koo dëgëral doole koo sàmm sunu yaay Ndey Awa Seck ñu ngi koy ziyaara baax a baax fële ci Canaba Seck di ko ñaanal yàlla dooli koo dëgëral ci barke yonent yàlla Muhammad sallallahu alayhi wa sallam di nuyu sama xarit Aliou Faye ak Serigne Ablaye di nuyu sama soxna Adja soxna Maguette Mboup yaayu daara ji agsi nañ fi nga xam te ni fa la ñu war a yëkkatee jotaay bi in uridi illa al islaha mastata'tu wa ma tawfiqi illa billah assalaamu aleykum